Ma kay fer sama bop man ma kay duma ko jox ma samba duma ko jox ma demba kun moko kay fi agu lan mo la dama febar yo kana yo dof nga ni man kana wala lan mo la dal bu worlo dama febar dama werul motax dañ ma jele ci dekk ba in ma fi sama keur nijaay pour ma faju leg lolo tax may lek motax worum in tiak eh man ben kudd rek la jotul lek gum ah yo kon yo dang may neng luy lolou man bëgguma kuma nengal de bëgguma kuma ini tiagar man bëgguma kuma nengal ah dang may neng yo boy yo war ba euf ñun dof yi rek ño am droit wor ñak ko wor wër ko way ju yo ko jeli ni sama ni jaay momako jox te ni jaay momi dox ni dama bëgg ñu tal ko way manam livraison à domicile rew mi da fa neex bu baxna livraison à domicile rew mi da fa neex livraison à domicile rew mi da fa neex livraison à domicile rew mi da fa neex nga la ma fa sopp ko kañ la lepp ñu ci biir cheb jan sombi la lepp ñu livré la xëd mandago ñu livré ji la ko livraison à domicile les livreurs sont là way nak del moy tuddo da ni ay mag la ñëw nañu lu way bëgg ñu livré na la ko so ngalax ma fe bu jën ma fa gëj lepp ko ma la xëd ndogu livraison à domicile rew mi da fa ne xëd ngi ci biir livraison à domicile ndogo ngi ci bi fene ah lewul bala nga wacc wala le mohammed sakka ja makka bismillahir rahmanir rahim fana rek boyo monako dem ha monako dem xaar dafa am luñuy étudier wa ba nek da ngay dess wala da ngay bayima conduire machine bi wa ata ala ñu dem ci bi ñamal yow sama xarit nga dem sa yaay sa tan jaay bu la joxe tiagre bu melni no ma indir dem wa do ma jox li ci dess man añuma de añu e wëndi sa añuma ba legi
Livraison à domicile, réunion d'affaires. Galak, ma fête, pour gagner les
Di laqati su suufu machine di dem di tok benen côté ba gis client yi di ñew ñuy neubatu jinn ko sen apprenti waaw té lolu wor ba wéru koor jot ngay ñak say tiyaba ci yefi tiaxan ay luuma daal na lu ko gënd nanti si daal yow daal jëlal lo atam ma ñaanal nak ci liggéey bi dégg ñu yënd ak jamm ma ko yépp ki na lu kiton nañu aka jël do wax na waaye jëlu yalla loxoy yi neex ak tanki jambar la jambar da way nak wax ko message bu baax de ni ñi ki borom moto ba wona ma neena ma moto bi excellent de way nu meuna genn ngay baye ba legui dima ko dañ bawo ma bu ko ni aw ni ci yoon wi la ñu aw fa jël ko rek yeeng nga dara waaw jeé avec nous ñu mu genné yalla ñu bax ni la andal bax na dal nañ aw ni rek jël ko ñeeng ni grève de faim lañu def te woruñu wa da ngay sel ndox ñu borom mo wax man tong ma kay fer sama bop man ma kay duma ko jox ma samba duma ko jox ma demba kun moko kay fi agus lan mo la dama febar yo kana yo dof nga ni man kana wala lan mo la dal bu wor lo dama febar dama werul motax dañ ma jele ci dekk ba in ma fi sama keur ni jaay pour ma faju leg lolo tax may lek motax worum in man ben kuddu rek la jotul lekagum